waaw CNG bi dañ ko bëgg a changer def ko fédération saa si loolu noonu lañ nekk mais am nañu si d'accord am na ñoom ne nañ jël seen temps buñ ko yaakaar te nañ ko togg ba mu ñor parce que dañoo waxoon après 1 an rek daaw bi ñu falee kii Malick waxoon après 1 an dañ koy def fii su kiwam bi jeexee su mandat bi jeexee 1 an lañ ko fal xam nga après ñu passé ci fédération mais je pense pas que dina possible léegi mais man li ma cautionné mooy ñu def ko fédération nga xam ne ñoom dinañ libre ba pare accompagner leen gën a organiser sport parce que suñ ko organiser xale yi bëgg nañ ko ñun ñëpp bëgg nañ ko soo xoolee bu njëkk ba les dimanches su jotee lépp loon def da nga koy bàyyi jàkkaaroog sa télé seetaan lamb yi man lamb bu njëkk da nga doon toog ak sa waa kër wala bu njëkk waa ànd sa famille dem stade seetaan ñibbi du am benn violence dara waaye léegi de mooy loolu kenn sañu ko loolu. non ànd ak sa famille naan da ngay ànd dem seetaani lamb ji moo. non donc sax xalaat. xam nga ñu dëkkee côté baale bi su lamb amee da ngay gis ne yow soo waroon dem Dakar sa doo dem foo war a dem jour boobu journée moof lay doon quoi parce que danga naan su ma génnee su ma ñibbi si gars yi nañ ma koj dañuy arrêté sa oto toj ko et tout wala sa koj la jël li nga yor. te yooyu noonu yëpp tamit luñ war a xoolaat mais lamb ji suñ ko organiser woon carrément nit ñi tamit nekk nit xam ne sport kese sport xoolaat ñoom bëri seen communication yaakaar naa dina jariñ jeunesse bi parce que am na ñu siy jariñoo da ngay gis booy boo xam si bàyyi la juddoo woon amul benn espoir dem ba nekk milliardaire xool ko si site rek ci la waa ba mu soog a ñëw si lamb ji man maa ngi koy rappelé ba muy bëreeg ninki nanka wax bi setul ñëpp di ko jiin Griezmann mu nekk ku sew daw mais tey xool ko su demee ba dem ba Amérique am fa këram loolu c'est un exemple quoi